Rewmi 24 TV. dal leen ak jàmm ci xibaar vendredi 17 novembre mu mel ne rek verdict CEDEAO bi daal dinay génn tey jii rek ci vendredi bi ginnaaw lañ doon xaar ay weer rek daanaka tey jii rek mi ngi ni CEDEAO daal dinay wax na rek maanaam Ousmane Sonko mi nga xamante ne rek dañoo tas partem loolu rek ñoom seen yoon nekku ci ne ko état wu Sénégal réglé beneen bi ci topp mooy it liste bi nga xamante ne rek ci lañ ko rajje mooy liste électorale yi rajje ci Ousmane Sonko ñoom ñii di waa CEDEAO la ñu xamle mooy na ko justice bu Sénégal régleel boppam kon jamono yi kenn rek xamul looy wax ginnaaw ba nga xamante ne lañ doon xaar lépp pour CEDEAO joxe verdict ñoom CEDEAO foofu lañ mujjee ñoom daal dañoo mujjee def mel ne rek ku daw seen responsabilité li ñuy wax rek mooy Ousmane Sonko li nga xamante ne def nañ ko ci tas partem loolu ne ko état wu Sénégal réglé waaye it li nga xamante ne def nañ ko mooy génnee ko ci liste électorale yi loolu ne ko rek justice bu Sénégal réglé kon loolu la waa CEDEAO daal di xamale jamono yi kon foofu la àdduna bi rek tool rawatina rek réewum Sénégal.